tam xarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la jullik bisu tam xarit gën gaa néew ñaari rakka da ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom ak jokku bokk taamu nañ bisu tam xarit nga jokk ci bokk ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee ak saraxe yoo saraxe ngir yàlla rek mu baax ak lay ay we ak tusngalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam juy jëfe xam-xamam ak raay bopp jirim te yokk yërmande jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut ndek koo xam ne yaayam rekk faatu waaye baayam a ngi dund du jirim koo xam ne itam xës na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu koo doon jirim ba ca topp mooy jàng xul huwallaahu junni yoon bi leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax nga xam ne yii soo ko boolee fukk ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi sangu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi tusngalu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk bisu fukkeel ci tamxarit am na mbir yu bare bare yoo xam ne yàlla dafa def ñu xewe ci bis boobu bu ko sooboon sax ñu xewee ci beneen bis waaye ci coobareem daal yi muy bëgg a wax ñuy ci bisub tamxarit lañu xewoon ci coobare yàlla aadama ak xawwa ba leen suñ boroom mayee àjjana luñ ci bëgg rek waaxu sàkk ba mu des genn garab te saytaane nax leen ba ñu lekk ci garab googee ba tax yàlla wàcce leen ci suuf loole ñu def muy lekk ci garab ga teñ aay woon leen ko bis ba leen ko yàlla jéggal daa taseeg muy yawmu Ashura Muusa ba ko Firawna di dab ba ko añ tam séenée dañ ko ne daañu nu dab de ne déedéet suñu borom laa àndal te duma wacc suñu borom digal ko mu dóor yet wa ca géej ga mu topp ndigal la dóor yet wa ca géej ga def ay xàll def ay yoon limub ni fa muy ànd nag moom tollu rek noonu la limub yoon ya toll ñoom ñëpp ñu daldi aw ca yoon yooyee ci biir géej ga daldi jàll mucc Firawna ñëw nag bëgg aw fa Muusa awan ak ay nitam yàlla bàyyi ba Firawna ak ay gaayam yëpp dugg ba nga xam ne ñëpp dugg nañ kenn jotaguta génn yàlla digalaat géej gi mu def na mu defoon di am ndox Firawna daldi lab mook ay nitam ba tey ne yonent yàlla Iisaa alayhi salaam ci yawmu Ashura bisu tamxarit la gane àdduna Firawna ba Muusaa jàllee ak nitam dafa ñëw daldi dugg mook aw nitam naka mu dugg mook aw nitam rek ba ñépp nekk ca biir yàlla digal géej ga mu def na mu defan
ñoom ñëpp ñu lab ba tey loolu kon ci yow mu Ashura la amee woon. Yunus yonante bu siiw la daa mere woon ay nitam ci ba mu leen wooyee ñu gàntu mu jekki-jekki génn dem bàyyi leen te amul ndigal ca génn ga ba mu duggee ci gaal nag ba ci biir géej ga mel ne gaal gi dafa nar a suux ñu ne ñàkkul day ab jaam bu ci nekk buy daw ab sangam te bu ñu tegoo ay bant daañu ko xàmmee naka ñu tegoo bant ya bant ba dal ca Yunus ñoom nag léeg nañ ko jël sànni ci bitti daa mel ne def nañ ko ay yoon xëy na ba ci yoonu ñetteel rek waaye su bant bi génnee dal ci Yunus nag mooy jékki-jékki dal di génnal boppam ca gaal ga sànni boppam ca ndox ma ba Yunus sànnee boppam ca ndox ma nag yàlla yebal aw jën ne ko wannal Yunus waaye nag bu mu rees ci sa biir ndax defalu ma la ko muy ak lekk na nekk ci sa biir noonu rek nga xam ne kon Yunus ma nga ca biir jën wa jën wi nekk ci biir ndox mi ba Yunus sàbbaale nag laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la suñ boroom wax jën wa mu yàbbi ko bis boobee ko jën wa yàbbee nag mu génn ca biiru jën wa ba tey bisu tam xarit la woon Yunus bis boobu mu génn ca biiru jën wa ci la ko yàlla jéggale ba tey nga xam ne kon génn nga ca biiru jën wa ak baal nga ko yàlla baal génn ga mu génn te amu ci woon digal yépp rek ci benn bis bi la Yuusuf baayam da koo bëggoon lool doomi bàyyi nag loolu naqari leen ñu fexe ba baayam boole ko ñoom ñu dem ci àll ba bañ demee nag amal na sax ñu wax nañ ko rey waaye gannaaw waaye nag ñu mujj far def la tane mooy sànni ko ca kàmb ga te bañ koo rey bañ ko sànnee nag ca kàmb ga am ñu doon tukki jaar fa ne nañu wut ndox ci kàmb googule naka ñu sànni baag ba rek Yuusufa dal cee jàpp ñu génne ko ci bitti naka ko dooy bàyyi yéeg dal di ñëw nee leen sunu jaama doon daw nan leen ko jaay dal koy jaay nag tukkikat yi waaye mu ne nag ba tey bis ba Yuusuf génnee ca kàmb googee ko dooy bàyyi dugalan bisu tam xarit la woon xaritu yàlla bi moo di Ibrahim ku ñu wax Namrood moo digle woon ñu taal sawara woo xam ne dafa yànj ba njanaaw yu koy tiim sax dañuy daanu ndax tàngaay wa mu daal cee dugal Ibrahim suñ boroom nag wax sawara wa ne ko seddal sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim sawara wa sedd bu yem nga xam ne Ibrahim dara laalu ko ca mu ne loolu nag bis bu mu xew woon ba tey bisub tam xarit la woon Iblis ab yonante la yëkkati ko yàlla yëkkati nag am nañu ne da ko yëkkati yóbbu ci asamaan ak wax ni sax ba léegi ma ngay dund ak nu yëkkati ga mën a amee daal nee nañu mu ngi amee woon ci bisub tamxarit Xiisa dañ koy wax ruuxullah ruuxu yàlla fekk na ruu yëpp ruuxu yàlla waaye nag moom ñàkk ga mu ñàkk baay nga xam ne yàlla digle ñu ëf ruuga ci yaayam rek moom itam yahuud yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey yàlla nag tëral ku mel ne Xiisa ñu rey kooka mu yëkkati nag Xiisa ci boppam
yëkkati gam yëkkati Xiisa la wax ne nag ba tey ci bisu tam xarit la amee woon. Daawuda alayhi salaam la mu defoon bañ jàppe ko bakkaar digganteem ak boroomam te ñu caa wuute. am nañu ne daa jekk woon jekk rek xool asamaan te àndu caag yéene, ndax ku toll ne moom du sañ jekki-jekki rek songu def lu dagan te àndu caag yéene ji ko soppi ak jaamu yàlla. ñu ne nag lu mel noonu la defoon bañ jàppe ko bàkkaar ci ku toll ne moom bam di ko jéggaloo ko tuub ak lu bàkkaar bu mën di doon daal moom bis ba ko yàlla jéggal bisub tam xarit la woon. ba tey ne kaaba gi ca bu jëkk dañ ko daan wodd ci bisub tam xarit, waaye léegi si nag jamono ji ñu toll nguur ga nekk Màkka dañoo sàkk ñoo xam ne ñooy saytu koddaayal kaaba gi at mu ne ñu solol ko koddaay li. dafa mel ne léegi daal bu weeru Tabaski teroo balaa xaaj diggante boobu dana ci am bis bañ koy solal koddaay li, daañu koy wax sax ci xibaar yi. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné